asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk mi yaa ngi sàkku ci man ma waxal la aslëf wala boog ma leeralal la li ñuy tudde dëddale. ñëpp xam nañ ne xam-xamu baatin lu am la te lu bari lu muy yàq la moo tax yàqu googu nag buy ñëw yow doo ko yëg doo ko foogit mu bari lool nag ay yoon yiñ koy jaarale ak ay xam-xam yu wuute yi saay ak njabar lay doon ñuy tudde fétiche wala xam-xam bu ñuul wala magie noire ak yu mel noonu te loolu alxuraan tudd na ko ba tàyyi ndax wax na ne wattabaw ma tatlu shayatin ala mulki suleyman wa ma kafara suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sihra kon sihra mi ngi noonu loolu nag muy lu araam lu mën a yàq ci dundini askan wi ak ci njaboot gi day dal sax ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci seen entourage da leen di laal moo xam ñuy ngànk wàllu àddina wala ñuy ngànk wàllu diine am na nag ñu koy jaarale ci xam-xamu téere yàlla yi lu mel ni alxuraan wala ci xam-xamu gaa yu baax yi muy wàllu yàlla yi nga xam ne lu baax a ko taxoon a jóg ak defar waaye nag am na ci ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci ab safaan loolu nag bu amee duñ ko mën a tudde ak njabar waaye nag ak yàqalate ku ko def mel na ni am nga bàkkaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man qatala an-naasa bi duhaay fa ka annama qatalahu bi sayf ku ñaan yàlla nit ba mu faatu mel na ni danga jël jaasi ray ko kon loolu mënuñ ko tudde ak njabar waaye am nga bàkkaar moo tax nag xam-xamu li ñuy tudde dëddale nit ak soxnaam wala nit ak jëkkëram lu bari la lool ci jamono bi wala dëddale nit ak ka muy liggéeyal muy patron am wala directeur am yooyu xew la ci jamono ji wala dëddale sax nit ak barabu liggéeyukaayam moo xam ba muy liggéeye wala ba muy jaaye wala sax dëkk ba mu dëkk nga xam ne mënatu faa delsi bu dee barab ba muy liggéey nga xam ne day xëy bàyyi ko loolu xeetu dëddale la wala dëddale nit ak ki mu bokkal nday ak baay wala dëddale nit ak waajuram wala dëddale nit ak baayam wala dëddale nit ak yaayam wala dëddale nit ak magi ak ay magam ak rakkam loolu lu xew la wala dëddale nag nit ak lu bon wala ak fu bon wala ak ku bon loolu dafa mel ne dëddale dëgg-dëgg sax loolu moo ko tax a jóg te mel na ni buntu boobu rek mooy buntu bi nga xam ne moo ci dagan muy dëddale nit ak lu bon wala dëddale nit ak fu bon wala dëddale nit ak àndandoo yu bon bañ ñu yàq ko waaye yooyu danañ la ko bennal incha allah suñ kéemtalaay kàttan bu ñu ko yàlla maye moo tax parti bii nag dañ ci dikk ak yow muy dëddale bi nga xam ne fees na lool te mooy dëddale nit ak soxnaam wala dëddale nit ak jëkkëram ba ñu tàggoo wala seen diggante naqari lool loolu nag bokk na ci màndarga yi kuñ ko def xolam day tàng lool ba bu ñu ko tuddee rek da ngay daal di mer moo xam sa soxna la moo xam sa jëkkër la da koy wan ginnaaw ci lal bi du sawar a jaxasoog moom bu waxee jàmm mu wax safaan bu koy neexal mu koy naqaral mën naa dem sax ba di ko dóor te loolu fekk boobu liggéey rek ko def wala di ko saaga naqare deret ci kawam te loolu fekk boobu dëddale dong moo ko def wala mu ñàkk
wala mu jekk-jekk rek jël ay bagaasam dem lu mel ni fay. bu dee góor doodu ko jox ak kay yépp xeeti dëdd la da koy def diggante nit ak jëkkëram wala diggante nit ak jabaram. ñi koy def nag te di ko defe ñaara ci xam-xam bu ñuul, benn dañuy tibb seeni tànk wala ñu dagg seeni yére wala ñu coppati seeni yaari dàll càmmooñ wala sax seeni yaari ker wala sax seen ay karaw ak yu mel noonu, ndax nit la muy jëfandikoo wala la taq ci moom day jeexit ci moom. rawxaaniyaam mooy dund foofu, moo tax ñaare ci yu mel noonu lañ koy jëfandikoo. am na weneen yoon nag ñi nga xam ne dañ koy defe ci li ñuy tuddee xam-xam bu leer mel ne tur yàlla wala alxuraan wala tegtalu mag ñi ak yu demee noonu, ñu tudde ko xam-xamu baatin. loolu nag loolu taxu ko jóg. xam-xam bu leer moom dimbalee ko tax a jóg wala yàq taxu ko jóg, waaye nag loolu yow bu mu la jaaxal, ndax paaka dagg ak defar wala lewatal ab gàtt wala ginaar moo ko tax a jóg, waaye da nga gis ko jël rey ci nit. kon du ñu ne paaka bala, waaye ka jël paaka ba jëfandikoo ko ci lu araam kooka la. moo tax ku fekk ab sàcc nga jox ko ngànnaay lu mu def am nga ca. dëddale nit ak soxnaam nag nit rek maanaam liggéey rek du ko def. fi mu ne rab da koy def, moo xam rabu cosaan la xam ne danga ko jële ci say maama ki maamaat xam ne ndono la. rab yooyu dañ koy def ba doo mën a denc soxna wala doo mën a am borom kër, wala boo duggee cib sëy doo ca yàgg, wala boo yoree soxna doo mën a nekk ak moom. faru rabit da koy def, moo ëpp sax lu mu koy def, wala coros rab. ndax baraana ngay bëgg a takk soxna wala ngay bëgg a dugg ci néegum sëy yow soxna si, nga dem ba ca biir génnaat ci mel ni du woon yow, wala ngay tiit sa xel ak sa xol fu mu toll di xel yaar, wala foo tëddee am lu lay tëkku naa la génn ci, wala mu lay tiital naa la dinaa la rey, wala sax mu naa la kii sama jëkkër la wala kii sama soxna la. am na ci jigéen yoo xam ne bis ba nga leen takke lañuy soppiku dootoo leen xàmmee, waaye ci diirum ngoro gépp doo ko mën a seetlu. am na ci góor yoo xam ne bis bu ñu la jëlee lañuy soppiku meluñu woon noonu bi ñu lay labat si te loolu rab a koy def, wala boog bari na lu ko rab di def. wala sax soxna si fu mu toll di ñaan baat, am na ñoo xam ne dañ koy def, wala mu jekki saay jël sax ay bagaasam dem, bu toogee ay fan rëccu ko. màndarga yi yépp nag rab da koy def ngir dëddale leen, wala sax léeg-léeg mu téye sa ngóora nga xam ne boo ko tiimee dootoo nekk góor. bari na lool lu muy dal, rawatina ki nga xam ne day soog a jël soxna. am na ci nag rab yu soxor yoo xam ne ay kuyal rab la. ñaare yooyu nag ay rab la yoo xam ne ñooy mag say baay ak say maamaat, nga xam ne dañ lay tëkku sax ne la boo bàyyiwul soxna si dañ lay rey, wala sax boo bàyyiwul yow soxna si boo bàyyiwul sa borom kër dañ lay rey. te léeg-léeg sax ñu feeñu la jëxëran wax la ko. ku yel rab yooyu nag ñu mata xam la, ñu mata teey la. bu ko defee nag yooyu yëpp nan ngay def ba mucc ci? yaar la bala nga caa dugg ak boo ca duggee ba noppi. bala nga caa dugg mooy xool bu baax laata nga caa dugg, te mooy listixaar. ndax bu dee li nit di def ci pexeem, boo farloo ci sa bopp ak sa njaboot mën nga caa mucc. bu dee faru rab, ndax am na ci faru rab yoo xam ne yeex nañu mënees na ko dindi ci boroom. am na ci kuyel rab nag yoo xam ne bañ caa dugg moo gën,
te loolu listixaarul laata nga caa dugg bu baax wala nga seetlu bu baax ka ko man mu seetal la moo gën a wér. boo ca duggee ba noppi it nit nag lu mu sonn ba jot ca war na ca am fu lay téye ko bu baax ndax mag ñi dañuy wax ak njaboot dañu koy téye te loolu soxna ci jiitu boroom këram it moo ci jiitu. pexe yi ngay def ci zahir pexe yooyu nga war a def ba téye ko ci baatin te loolu boo farloo rek ci sa bopp ci wàllu ñaan ak ci wàllu gàllaat yàlla dimbale la ci ndax day am loo xam ne deesu ko téye ak ay cati baaraam dañ koy ngëpp bu baax a baax. kon mbokk mi di lañ la indiloon tey ji ci dëddale nit wàllu nit ak borom këram wala nit ak soxnaam. buñ dellusiwaatee nag incha allah danañ ñëw ak yow ci dëddale nit ak fi muy liggéeye wala kilifa yi muy liggéeyal ak ya ca topp yëpp incha allah kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne